bis bi. waaw bisu sant la. barke Muhammad tàggoon naa. li may wax ku ko teewlu yàlla na la yàlla teg. waaw tàggoon naa bay dem. xam nga moom gën a kontaan la. li may wax moom mun la jëlal peex. li sëñ bi def ci moom def ko sama waay ji. moom la def képp ku moom. barke Serigne Touba gis naa wéef bu jóge Espagne léegi mi ngi nii. barke alxuraanu karim. mooy bëgg a nekk lu neex. barke Cheikh Ahmadou Bamba gis naa wéef bu jóge Espagne léegi. mooy bëgg a nekk lu neex loo xam ne maanaam. am solo moo tax man la teewlu ko. damay bëgg wax lu am solo loo xam ne. boo ma teewloo yàlla na la sëñ Touba teew. damay gàmmu peex daaw dama bëgg nga teewlu li may wax. mu des fukki fan barke Cheikh Ahmadou Bamba je touche du bois yàlla nañu yàlla mosal cat ak bët ak lam ñëpp. amiin ma dem caar yi ma ne ko damay gàmmu peex te peex ko fa dàqale la solo yaay toog ci kanamu baas bi. waaw mun ma barke Seydi mun ma barke Cheikh Moustapha Imam. yaay dàqale yaay non dañ ma yaay dàqu gàmmu peex. bal ba tàkk na. Aziz Ndiaye ak Oustaz Moudou Fall ak. waaw Wally Seck ba mu yónni Youssou Dieng ak ñëpp. barke Xaadimal Mustafa macha allah mujj am koo xam ne ma Xaadim peex yow yaay gàmm wala Ablaye Mbaye peex sama mooy gàmm barke Xaadimal Mustafa ko may gàmm te fa mu jaar man ak fa mu dugal du ma ko nettali sax parce que nit boo ko jàppee lim ko ba mu jeex bu ko dal cat mi yaa ko dëgg te ki tagg kornel mu dugg dugal ko France dorata pilanti déggoo ma de la ma wax ki dagg kornel mu dugg. waaw dugal ko France dorata pilanti loolu daal kuy xaaral kuy toggantoo ko teg te Serigne Touba Cheikh Samba Diarra Mbaye sama maam day xool Serigne Touba bu ci yàgg mu ne ko bakkan bu tàggoo deeti waaj saafara jeex fàkki gàllaaj yàlla ak sa barke maa la gëm ku faatu yaa fay njëkk a teew ñu koy sang nga defa teew ñu koy jullee nga defa teew ñu koy rob nga defa teew ñu dem balaak moom nga des tontu lay mu ni ko bala nga ko mënoon a xam mu yëpp ta faatandoo ci wenn saa ku rof ci bàmmeel ma ku rof ci ñaari ku si bàmmeel ma nangu leen bañ jeex te kan du des waaye Mbacke ngërëmal Cheikh Moustapha Al Bachir c'est Moustapha Imam ak sa rakk yi tubaarkàlla macha allah ak cër bi nga am waxuma leen ne li sa waay wax day dëgg maam sëñ bi man gi mu mën itam barke Cheikh mu xatam loo jaaxle loo jàq loo nekk ci jafe-jafe barke Cheikh xatam mboole wetu moom fan ñun ñii ñëpp samay nawle nañ xam nañ ma bu baax xam naa leen 4 mois yi nga ma tëdd 4 mois yi ma tëdd billahi wallahi wa taala ginnaaw yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa bu ma koy nettoyé jëmm ma tax dëgg la macha allah kon Mbacke yàlla nga fi yàgg ndax nit boo ko jàppee lim ko ba mu jeex bu ko dal cat mi yaa ko dëgg la dañ lay ñaanal rek wér ma soxna si yow bu bëggee gudd fan day may ci tàcc yaa may dégg yow bu bëggee gudd fan day may ci tàcc yooyu dafa ñëw ni maam di maa bëri fan mu ne ko lu tax mu ne ko damaa génn mbedd mépp di ma tàcc mu ne ko tàcc yore sa ndek sa baay man nii sama mën a fekk rek ma fi bàyyi macha allah salama amee ndam bañ taggu wa innaka la ala xuluqin azim ca suratul nun wal qalam jikko ju rafet jooju nag moom la ko ñëpp toppee woon moom yonente bi donte ay maamam nag ñu baax lañ waaye ci jikko la ko yàlla tag jikkoom dafa rafet looloo waral nag sëñ Moussa wóoloo ko noonu ndax moom xam na ko sëñ Moussa moo nu gën a xam sëñ Bassirou mii xam naa ni ba may ñëw ci moom bi may ñëw soxla sax waaw am na lu ci bokkoon lu ndaw ma wax la ko muy daamar gii ma fi indi ñu yàq ci gileem bi waaw bokkoon na ca yitte woo ko soxla ko doon liggéey boo xam ne daamar a ko gën a man ci li may def dëgg la première bëgg ca yitte ya waaw loolu loolu bokkoon na ci waaw te yaakaar naa ne ba ma ñëwee sëñ bi ni ma li nga fi wut si di nga ci am lu kawe sa jot waaw deful 6 mois ma am daamar jot incha allah te yaakaar naa ni booba ak tey waaw lu xew daamar ji léeg-léeg ma dem ba bëgg koo dëkk rek bëgg sëñ Moussa Imam ndax bi mu amee ngërëm ci ñaar fukki fan ci weeru koor te sëñ Mouhamadul Mountakha seere ngërëm la ak sëñ Moussa Mbacké moom sëñ Moussa Bassirou xamal ko ne ko am nga ngërëm li nga fi doon wut lépp am nga ko ñëwal nag dellu ca sa wetu way jur wa te ne fa moom ak bëggam di sa bëgg ak bañam di sa bañ mu ñëw jaayante ak sëñ Moussa Imam fas yéenee bañ a bëgg dara lu sëñ Moussa Imam ku xool tey li mu yóbbu ci addiya yóbbu ko ci aw nitam ak i soppeem ak i am di jàmmam da ngay yëg ci sa xol ne am na cofeel ci sëñ Moussa Imam yàlla nag ku maandu la man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha yàlla ku ko jox benn da koy ful fukk waaye ku ko jox lu baax it lu baax lay ful delloo la kon Mbàkke lu baax lii nga nekkee dëkke ko ak sa baay bii di sa sëriñ di sa yaakaar di sa lépp muy sëñ Moussa Imam yàlla na sotti ko ci sa kaw yàlla na la ko sang njaboot fay murid yëpp bég nañ ci yow tey ku ne ñëw na ñun ñii Dakar lañ bàyyi koo ñëw léegi rek mu may wax ne jàppoon naa ne dañoo ngir émission yi may def Bichri TV télé ba waaye damaa jaayante tëb bisu tay bi ngir ñëw ba mu gis ma rek
xam ne man dama koo bëgg ngir sëñ Tuubaa ku bëgg sa baay nag ñu bëgg la dëgg la de ni nga def sëñ Moustapha ñëpp danañ la ko def mu neex leen mu naqari leen ñëpp danañ la bëgg danañ la fonk kon noo ngi lay ñaanal nga yàgg loolu ndax di fent ni suñu kóllëre ak yow nag di la bëggee bu baax a baax waaye yëf yi daal la ci gën a kawe waaw bi mu joxe addiye pare waaw da cee boole gileem gu mag ndeysaan tubaarkàlla ak millions yu bari cey dëgg la loolu tawfeex la boo gisee may leeral loolu lu baax daa mat a wax ndax ki ko mënta defu ko wér na alala ma moo ko neex bu ko neexoon def koy oto mbaa ma def ko immeuble foo jaar ñu naan Serigne Bassirou moom lee waaye itam jépp mooy liggéeyal Serigne Touba waaye mooy ndamul Serigne Touba waaw waaye wax naa ko ci kaw nee na am naa milliard ma nga banque duy wax ku jëf feeñ barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw Cheikh Mouhamadoul Bachir kenn ku ci nekk la nga tollool rek ngay jëf gis nañ fi ñu joxe milliard waaye moom lii mu tollool wane na la pas-pasam ci bu am man jaar naa ci ndaw waaye moom mosut a jaar ci ndaw kon xam naa ne suñu Tuubaa ci lu ma mën a seere man wér na ndax booba ñi kër sëñ mun Moustapha gii mu nekk tout ak jaar di jàng ci daara man nekk fa man ak moom ak bas tedd moom sëñ bas tedd boo gisee xam lii ma lay wax moom mën na waroon na fee toog ñuy ànd ba sunu jooni tey booba dencu ma te sab taw am na ñaar fukki ak juróom-ñaar kon la ñu yàgg waaye ba ma ko xamee ci bi ñuy gone ci melokaan wii bi ñu demee ba nekk mag yi melokaan woowu la daan nekk ci yoon man da jaana ci ndaw waaye moom jaru ci ndaw kon lu waaye wax ci moom man mi àndoon ak moom ba muy gone mën naa la ci wax lu leer na kon loolu ngay wax dëggal ku góor moo tax ma ji teg ci mu doon ku fonk kóllëre ba nuy gone ba nëgën ni di ànd yitte ji mu am maye woon ak kanam gam yoroon démb ak bërki démb ba léegi noonu la mel te seeblaat nee na koo gis melokaanu démbam ak wu tayam yëpp jàppal nit a ngo ba ma ko xamee ca démb na meloon ba nëgg nii la mel te yaakaar na booba ñu bari fii nii xamul sañ bas mel na man maa xam muy lu yàgg lool waaye loolee da koo jàpp téye ko ci li ma xamoon ci moom ci bëgg lu baax nangoo jaamu yàlla ak sell ba nuy tuut tànk ba nëgg ni ci loolu noonu ci la nekk dugg naa ay côté yu bari man sax moom yore def naa xëy na waaye moom nii de ci rek suukar ak gerte loo bëgg mën a mën mbuuraake laa bëgg waaye nag ñun borom caari mawar bi lañu barki borom caari bii moo ñu dimbali moo ñu teral moo ñu fonk moo ñu sutura jëwal yi bëri nañ de waaye barki abul amul karim kenn ku ci nekk xam nga sa bopp waaye man je suis noble moom xam naa ne man te kii moo ma def noble yow daal di jàpp nga ni kon mbartal day yokk xel. barki Seexul Xadiim waaw naa loolu buñ koy fàttali ko tafay naata waaye jàmbaar jaa ngi toog barki Sëñ Tuubaa su may wax ci moom nag lu ma toog lu ma rek la dangay ñamax fondation ko boo lëgee waa dana fa xam nag dana ngooy jur yaayam waaw moo dara bay kaag lañ koy woowee safar da ko doon de bañ a mën suñuy nopp ñun ñëpp bañ ko yëg sëñ imam yi xamul fu mu jëm fasu naaru góor sax sama maama ko dëkk jox seen Basiru mu daggal ko kër fii nag macha allah kër sëñ maam war a nag waaw jàkkaarloo ko sëñ Muntaxa kooku nekkul jëwriñ ni sëñ Basiru dëgg doo ko dëkk daaru mi nag boobu cër daaru mi nag doo ko dëkk dëgg la de jege boobu kay kër gaa ngi moo def ci maam morom ñu bay doy doomi ndeyam fa ak ndey jaay mi dawoon ci wàññi ci biir kër maam morom ñu waaw ba sept place moo dawal oto ba bu leen neexoon rek ci kaw de xamul fu mu jëm waaw yéen a bokk moom kay meen ngeen bokk moom meen ëpp doole deret waaye nag ñu xew ne day ñëw dama noonu la ñu ñoon bàyyi rek baa nga dee gën a fort waaye day ñëw sëñ Bass moom xeebu kenn waaw loolu da koo nuróo turandoom da koo nuróo turandoom sëñ Bass waaye bi yoon moom nag ne ko nag may kat dinaa ñëw nga may ma kat day yomb waaye bu ñëwee ci suñu bakkan anta mooy jël bakkan bi
waaye sëñ Daamar lii rek day waree ne ñaan gu nangu la yëf yoo xam ne si ne ñaan nañ ca ngoon muy gën a neex ne kenn bëggut a ñibbi loolu nag sa taw fekk ko waral ba lay sax sëñ Ba li ma ci gën a neex waaw baax rek damay wax mbott boo rawee si course bi gaaw waaye mbokk yaa ko jàppale waaye xam nga ni soxla si lim leer ci ak mbokk rek damay wax nag naan mbokk kenn du ko cere danga koy lax boo ko cere mu des waaye ak mbokk rek sëñ Touba yaa ngi dégg ca woy wax ñu naan defar nga seen mbokk defar aw jàmbur ñëpp jàpp seen jàmbur nag mooy sëñ Bassirou nii ni mu la soxla si tubarkal yàlla yàlla defal la jàmm yàlla defal la jàmm soxla si barke sëñ Touba jàpp seen jàmbur nag mooy Asadu mii mu defal sëñ Fallou mii defar ko ba sëñ Fallou jàpp fu mu tourné na waaw maa ko defar di ko leer yooyu yëpp waaw sëriñ bi waaye loolu ki mu tànn ci feeñ mooy sama këll rek sëriñ Bassirou mii ci moom mii la ko yàlla jaarale te ba nga koy wax xamoo lii te Mbàkke bi ma téewul wute na barke Cheikh Ahmadou Bamba namu ma dara ngir si jëmm ji ñëwuma kenn damay nelaw ba heure bu ma neex ma yeew bu ma yeew fekk bu xonk cay tubaarkalla waa doxalal boobu waaw terax waxtaan ki doon maama ko wax lim liggéey ci ndawam faw moom bu demee fii dana ko am ndax dafa am ngërëmën ay baayam am ngërëmën ay magam yi bokkaloon bàyyi tan nekk ak moom kër waaw ki yar baayam ki defar wuy juróom ba mel ni mel defar ko waaw ñaari defar yooyu day boole defaru Sëriñ Moustapha ak defaru sëñu sa imam ak defaru sëñu sa ba gis waaw dëgg la de te sëñ Touba daal wax naan ku la jur ku la yar lay wax dëgg la ndax ku la yar lim doon lay def ci yow dëgg la te ku nekk xam na sëñ waaw sëñ ñaari Moustapha yooyu sëñ Samsu Njaay daf maa wax ne damaa toog ba mu yàgg ma dugg xëlwët te sëñ Samsu ma nga dëkk Përi Njaay ba wax nan ne ci bokkoon na ci xutbu yi waaw sëñ Samsu moo ne ma maa toog fii dugg xëlwëtu laaj sëñ Touba ne ko damaa bëgg nga wax ma say raayow yombal xiyam ak bat sax kan moo koy joxe ci sa sët yi nee na ma tëdd ba guddi ñu jàkkaarloog Sëñ Tuubaa mu am lu ma koy laaj am loxo bu génne ci man ci moom ci Sëñ Tuubaa yëkkati ko jox ko daal dellu Sëñ Tuubaa ne ma xam nga ko kan la ma ne ko mu Moussa Bissou Samb nee na Sëñ Samb Jaay ba ko wax man kon kooka mbirum Sëñ Tuubaa ëllëg moo koy joxe kooka nag kum yar ku ne war ngaa mën a xam li mu doon war naa mën a xam la nga nekk kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal soo fan te wéral la ba nga yeggal ndax doomi lay ñay dee soo jàng rëy ndax bu rëy koy ñaanal gudd fan gudd fan lañ koy ñaanal waaye gudd fan ko ñaan waaye du ko ñaanal rëy ndax dana ko def Mbacke Mouhamed borom tey foofu mooy la Cheikh Mbacke xarit Aminta xarit maam Yaaba xarit maam Matar ne ma soxna ñaan saa xew fat Sira Xuja Kumba Yàlla Xuja Kumba Maam Ndiaye Xuja Kumba Anda Seck Xuja Kumba Fallou Xuja Kumba waaye Seck Xuja Kumba Serigne Mbacke borom tey fat bay mu ris lool waaye bëri ko lool waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee borom Touba Serigne bi moo nam mu di ko waxtaan ndax Serigne Touba ku mu liggéeyloo jox la ay jumtukaay waaye bu mu teew ñu xam ne jàmbaari Serigne Touba teew waaye ci yaram ci pédagogie bi mu waxtaan nga xam ni ki nga xamante mooy waxtaane borom Touba li muy waxtaan lay jóge ci xol moo tax bu koy wax foo mu dugg soxla dañu yàlla Serigne Touba di gën laa dimbali waaye ñun dañu fekk si jàmbaar yi nga xam mooy Serigne Bassirou koor bu Moussa la jot dama naan liggéey ba ngoon jot ma may xalaat fu may ndogo ci mbaa may làmb saa bopp jo ma yor ñan dërëm waaye jàmbaar ji bi ñu dugg see Porokhane ba léegi alaaji mi ngi baax tey jii teraanga yi mu joxe ba yeew gileem gi bi mu dugg ci kër gi daal suuf jébal boppam te looloo jàppal ñëpp nag waaye mën ta ñàkk de barke Sëñ Tuubaa ndax en 1993 ci la ko waajuróom tedd bi jël jox ko Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou waaye fu xam Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou xam digganteem ak Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye nekkul ku ñàkk caaxaan ku mu yor la jàngal la tarbiya ba yaayu la kooku am na ngërëmal Sëñ Tuubaa waaye Serigne Moustapha nag bi ñu ko joxee Serigne Bassirou mu yàq téye ko sàmm ko di ko defal lépp ku xool Serigne Bassirou xam ne nelawul de Serigne Moustapha ba ko yee ci lépp nag
mu amul taalibe jaay njuréelam jëndee ko ak taalibe moo tax ku ñëw ci bis bi ak koo mën a doon ak taalibe nga barke Cheikh Khadim bis bi bi mu tàmbalee ba ni mu yeggee déggoo ku ñu toogee nii defee nii waxee nii ñëpp a nekk ci tranquillité loolu nag jàmbaar jële muy Serigne Bassirou kon nag Mbacke yàlla nga fi yàgg ci wér waaye ñu defee Serigne Bassirou Fall Modou Mor borom ci ba nasru àll bi garam ko ñaaram Baye Cheikh Mountakha Bassirou Cheikh Mountakha diina lay doxal ju mat sëkk xaadimay maamam diina l'islam ji fii la dëkk foo man ci demit diina l'islam ji fii la dëkk Bamba ko tee moo ko tee gàddaay fii la dëkk ku sipal li ma wax kaa ñu dee mbaa ñu sëgg kon ma yëkkati la dóor ci suuf musal la aw rëkk koy defar rek amiin nee na ci barke Serigne Touba amiin nee na Mbacke jërëjëf nee na jërëjëf sant na ñëpp nee na gëlëm gi daa am taalibe ndax mi dugg na yées dara am Mamadou Bassirou nee na gëlëm gi mi dugg ci doon raam taalibe Serigne Bassirou la gëlëm ndax mi dugg na raam waaw dugg ci kër gi waaw raam la dugg raam feddali li nga xam ne si moom nee na gërëm gi ba mu séenee sëñ Bass la fat boppam ci biir oto bi kon jam nee na muñ na raam nag ab taaw moom la ko jébbal nee na ka ca topp di sëñ Axma sëñ Moustapha moo bindi leetar jox ko ko ni ko soo demee te Thiès sëñ Mourou Cissé Alxuraan gisu tudd bi ne ko tuddee sëñ Axma moom sëñ Moustapha Bassirou nee na képp ku mu am waaw di ñaanal Cheikh Moussa mu yàgg lool. waxi commande ak waxi wàllu yooyu yëpp de mën naa guddee waaye du fa lan àll. noonu ni nga ko bëggee la nga koy defee. Cheikh Moussa ki ma ko fi nekk waxal ci sa wàllu Cheikh Moussa yàlla fi yegg ci. xam naa leen bi di jënd ay waxam mën naa guddee waaye du fa lan àll de. jàng ñu alxuraan waaye nag dañuy gëstu jàng nañ gëstu nañ ci alxuraan ni fukki nit fu ñu dajee. nee na lii ngeen gis ma def ko itam dama ko décoré Serigne Bassirou mii rek nee na gannaaw bis bii dañ ko gërëmee woon ma doole ko ci ngërëm li nee na moog jàmbaaram sahabam yi mu àndal nag nee na jërë ngeen jëf tànn leen tey amin looy doon fas kasi tey amin looy bëgg rek yéen ko xamal si di Diop si Mor nee na loolee nag Cheikh Daouda Ndour limoon ci ay ñam nee na nañ ko ñaanal taalibe yëpp ñu war koo ñaanal taalibe yëpp sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak ci weer yooyee Cheikh Daouda Ndour lim fi yëpp aajo yëpp ñu tamu lim ko ngir bëgg taalibe yëpp ñoo am ko yàlla na ko yàlla Serigne Touba defal nee na kenn ku ne joxal ko